tëdd ca Madina ala amin ca ngeen xeex. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna wa habibana wa murabbiyana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ajmain saraman daiman muxtarifin hidami. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki Tivaouane Peulh Sokabek ñàgg ñaxirat ñàkku rab wàcc apix mbartal dugg Kër Massar maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen nuyu sama nuyu xol di ñaan kenn ku ci nekk fu mu dend rek na ko jox xolam ni ko bëgg mbay nee na la salaamaaleykum wa rahmatullah. di beral nuyu bu baax a baax sama sëriñ sama wasitatu xaqan ci yoon wi ma ne dëtt kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy di El Hadji Imam Murtada Njaay di ko nuyu bu baax di ko ziara di nuyu bu baax sama yaay mère Njaaya dana laa biral leen yow bu baax a baax tamit ñi ma bokk plateau bi di waa kër Seydil Wujudi wa Haydi Shuhudi di rasulillahi ibnu Abdallah ma ca gëléem ga sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ba Oustaz Khalifa Njaay nii na baax di la ziara di nuyu baax Sëriñ Alpha mi sama gan tey Haji Ibrahima du nuyu baax tamit ci pegg gi muy Habibulahi xaritu yàlla bi nuyu naa la baax di la ziara di nuyu baax ñu ma may nopp ak bët di ma seetaan fii ni ci seen émission yooru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen nuyu baax di leen ziara ndax Oustaz Khalifa kàddu gàngoog talfadan. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa man ihtada bi hadiyi ila yawmi din wa radiyallahu an taajil arifina wa mumidukul awliya rahmani abil abbas ahmad tijani sharif. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu tabarakallahu mbooleem téléspectateurs yu TP TV waaye rawatina waa Sokabek di jiital ci nuyoo bi al imam Mouhamed Murtada Ndiaye di ko ñaanal yàlla gudd fa rek wér ak wérle di nuyu suñu wajuru jigéen tabarakallahu Oustaz Mouhamed Ndiaye Oustaz Abdallah tabarakallahu ak mbooleem jabootu kër gi tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di nuyu waa Sokabek yëpp tabarakallahu di nuyu waa daayira xayraat tabarakallahu ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu tabarakallahu delloo nuyu Xaaji Bëgg Mbay tabarakallahu ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu suñu gan yu tedd yi tabarakallahu di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xaaji Bëgg Mbay kàddu gaangoo. waaw jërëjëfati sëñ Babacar ci nuyoo yeeg lépp macha allah suñu Alpha kon télé baa ngoog adduna ngoog Kër Massar ngoog Sokabek ngoog tawfiix ngoog ñëpp ñu lay seetaan dina may nopp ak bët suñu Alpha kon bismillah talfadan. هل تقصت إلى الرسول سبيلا فتسايدا محمون والمحمول كان مو في gën a bëgg Seydina Muhammad هل تقصت إلى الرسول سبيلا النبي فتسايدا محمون والمحمول وترى هنالك طيبة مجلوة وبرأسها من نوره إكليلا بلد به شمس النبوة أسرخت دامت ولم ترى في الوجود أفولا خير الأنبياء
الأنبياء بعرض به بار سريعة ختما كند محمد عمل بسيطة عرضها وطولا بلد به ساعة النبي محمد كم جابره بلقائها جبريل خير الأنبياء في مكة جائل عليه وأهلها ما كان فيهم قدره مجهولا أكرم بأنصار نبي محمد عصدا وأكرم بالمدينة قيلا بعض الأسافيل لم يناقص فضله بل سادهم بين الورى تفضيلا خير الأنبياء بل سادهم بين الورى تفضيلا ينتبه بل سادهم بين الورى تفضيلا بل سادهم محمد الأمين بل سادهم بين الورى تفضيلا محمد الأمين بل سادهم محمد الأمين بل سادهم بين الورى تفضيلا محمد الأمين بل سادهم محمد الأمين بل سادهم بين الورى تفضيلا محمد الأمين بل سادهم لا إله إلا الله بل بل سادهم بين الورى تفضيلا إن السراج إذا عزت بدوئه يزداد فيه دوءه تكميلا ما للخليفة مثل في تصرفه وفي تصرفه سر الولايات تجاني ما للخليفة مثل في تصرفه وفي تصرفي سر الولايات ما للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفه سر الولايات الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفه سر الولايات سر الشيخ قال لنا سورة في حسن مزلكي يا أذن مزلكي في كل سورة الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات ساجة فرجة يا من تفضلي وسيدة فرجة يا والوصلات الخليفة مثل
في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات حيزة هن من تورقي نوحا من العزم يدني لرزاياتي الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات لا يخرق سكا في هلم وفي هما ولا تردد في عزم وإثبات الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات بكل لسان ذكر زيمتي والطيب بلساني ذكر زيمتي الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات بايم وأحزاب ما ذكر وضيان هم بل هليب وفي المزايا للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات وأعزاب ما إن ذكر وضيان هن بل حليب وهل وفي المزايا للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات أب أبي حبيب سائب وحق والسيد الوائم زكارى مع للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات أبي حبيب سائب وحق والسيد وإمام زكارى مع للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات أب أبي حبيب سائب وحق والسيد وإمام ذكرى مع للخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات رب الخلائق أدخلنا بحرمته في عزمته من سر إذا ما الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات نعم الوكيل وكيل نازم يا حسبنا الله في كل الخطوبات للخليفة مثل
في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات عقيدة بجنة هيئة ربها دار الأمان إلا دار الكمالات الخليفة مثل في تصرفي وفي تصرفي سر الولايات وفي تصرفي سر الولايات وفي تصرفي سر الولايات وفي تصرفي سر الولايات وفي تصرف برم خلالك جو الولايات ربي وفي تصرف سر الولايات وفي تصرف سر الولايات متحين واتبتي yéen waa Tiwaawan Pël wala yéen waa ñàggaak li ko wër yéen ñi seetaan émission bi yor yoru Seyduna Muhammad duma fi ñëw te duma fi ñëw ba dem te duma leen wayal li ma way Seyduna Muhammad moo tax bëgg mbay benn waay moo ne ma yow kat Pape Malick Mbaye sa soppe la way na lu ne Seyduna Muhammad ne ma yow yaay sama soppe man dama bëgg nga way Seyduna Muhammad ma ni ko yomb na ma dinaa ko way ci laa ni faaw ma way Seyduna Muhammad xam nga lu ma ko way lii laa ko njëkk a way nag te mooy Medina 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 Nabi Khairul Anbiya Mustafa Medina Njol Makka la juddoo fala yaroo fala màggee Khairul Anbiya fala gàddaayoon ba dëkk booba tey Madina Njol Makka noonu tey bu ñu nangoo seen pexe yaa sottiwul Babacar noonu tey ñoom ñoo waraloon Mustafa gàddaay ca Medina Khairul Anbiya uhibbul haraba li annani ya rasulallahi nabiyyun arab la Khairul Anbiya wa lisanu ahlu jannati wa huwa aljannata arab la moo tax ma koy way li am awte mooy Madina sang baa nga Madina ku boobu Madina sang baa nga Madina waaw sang baa nga Madina dëkk boobu Madina sang baa nga Madina yow mi xamul fi nabi tëdd Madina sang baa nga Madina dëkk boobu Madina sang baa nga Madina
Madina Ndey Fa sang baa nga Madina xayaarul aalamiina Madina bilaay sang baa nga Madina Madu Lamin Makka la juddoo gàddaaya Madina Yonent bi Makka la juddoo gàddaaya Madina Mustafa ngir pexew ñu te tëdd Madina wadar daan Madina sang baa nga Madina Ya Rasulallah Madina sang baa nga Madina Seydina Muhammad ba muy dugg Madina kan la àndaloon Mustafa ba muy dugg Madina kan la àndaloon Mustafa Ababakar moo ko dar ba Madina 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 waaw sang baa nga Madina waaw Madina sang baa nga Madina defuleen ni dëkku leer ba mooy Madina mooy Madina maa ngi leen di ñaan ñu dem ba Madina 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 sang baa nga Madina laay lay la laa Madina bilaay sang baa nga Madina Sëriñ Babacar dëkku leer ba mooy Madina mooy Madina maa ngi leen di ñaan ñu dem ba Madina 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 sang baa nga Madina laay lay la laa Madina bilaay sang baa nga Madina waaw wallaay mënuma bañ a dem Madina ya Rasulallah sama dund du neex te dew ma Madina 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 waaw sang baa nga Madina laay lay la laa Madina sang baa nga Madina salaani wa salaam dox loo na garab wax loo na batuma Rasulallah dox loo na garab wax loo na xare Badar yaa fa daan dox loo na garab wax loo na batuma Badar yaa fa daan dox loo na garab wax loo na batuma ya maama yaa fa daan dox loo na garab wax loo na xar na weeru ñaari xaaj dox loo na garab wax loo na TP TV lay wayal dox loo na garab wax loo na TP TV lay bégal dox loo na garab wax loo na batuma waaw wallaay xar weer wa ñaan te tëdd sunu sang Madina ba Mustafa Madina sang baa nga Madina dëkk boobu Madina sang baa nga Madina nabi waaw li neex na de li neex na de kenn yonent bi wallahi kenn Moustapha Alpha jërëjëf ci am daax yi yal na ko yàlla barkeel barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom weer wu ñu ne dama léegi ñu ci weeram ba léegi génn gun ko yal na ko yàlla barkeel bi jaay rasulillahi boole ci am nga gan tuddee ko yal na ko yàlla barkeelal moom tamit te mu jël tànk baayam te may jël tànk nijaayam bi jaay rasulillahi jërëjëf Alpha kon Alpha ñu dugg maa yow suñu question réponse yëkk ni micro bi waaw góor question bu njëkk bi mooy suñu Alpha ban année nga tàmbalee dugg ci géew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk TP TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara Sëriñ Babacar laaj nga ma lu ma mënta wax mënuma laa wax ban année laa ci tàmbali waaw wax dëgg yàlla pour wax la rek yàgg na waaw yàgg na yàggut kon alhamdulilah ak ñaat at nga ci def comme xamoo ban année nga tàmbali man xam at yi ñu def kon Babacar ku xamul at yi nga tàmbali ban année nga tàmbali di nga xam ne ñaata at nga ci def waaw pili de daal max daal war nañ cee def 5 ans juróomi at waaw war nañ cee def juróomi at jàpp kaw daal jëm kaw
macha allah yal na yàlla barkeel ko te yàlla gën a yokk at yi bi jaay ilahiya Alpha lu tax nga taamu Pape Malick Mbaye ci idole ak ci air te Abdou Mbaye yaa ngi fi Cheikh Tidiane a ngi fi Ngouda ngi fi Sama ngi fi ñeneen ak ñeneen ñi ci ëtt bi ci géew gi nga bàyyi fi ñoon ñëpp ni Pape ngay jële comme air comme idole Ibrahima affiché numéro bi affiché Ibrahima 78 468 01 36 soppe Alpha yeeg sa Xalifa yeeg soppe bëgg mbay ñu participer 78 468 01 36 Alpha lu tax nga taamu Pape Malick Mbaye comme air ci baat. waaw macha allah laaj nga lu am solo ndax tamit Pape Malick Mbaye bëri na ndaw ñu soobu ci géewu tagg yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jaarale na ko ci moom doomu Baye Mbaye Donde Mbaye comme li nga wax rek Serigne Cheikh da daan wax ne ndaw moo mën a waar ndaw moo mën a waar ndaw mag mën a waar mag ak ndaw lu nangoo dégg waaye ndaw moom ndaw dong moo ko mën a waar moo tax comme Pape Malick buñ ko xoolee azam dañuy jàpp ne ndaw la donte ni moo ñu mag lool dañuy jàpp ne ndaw la comme ñun ñu gis muy def lu mel nii ci tagg yonent bi loolu dalay mujjee motiver nga jàpp ne kon tagg yonent bi ndaw ñi am nañ ci cër moo tax jamono biñ toll ni bëri na ko soobu ci tagg yonent bi di ndaw boo ko waxee boo ko waxul yàlla jaaral na ko ci moom waaw yàlla jaaral na ko ci moom nit ki nag man nga ko roy waaye terewul di nga dem ba li may wax rek nit boo koy roy ba mën a woy jaadu na tamit nga yor sa yëfu bopp ba nit ñi di la roy tagg yonent bi toll na foofu ndax ñun ñi ñëpp dañuy tagg yonent bi di woy eeru Pape Malick waaye dañuy woy suñuy air yoo xam ne suñuy airu bopp la boo seetee air yi ñu ubbee ci jotaay bi yëpp suñuy woy bopp la suñuy air la kon loolu day firndeel di nit ki roy ko mën nga ko jël rek ci macha allahu tàmbali ci tàmbali bi waaw gunge daal yegg baaxu ca mën nga koo jël ci tàmbali waaye boo demee ba jàpp ne yow mi donte ni manoo la mu man sax waaye am nga yaakaar ne nit ñaa ngi lay bëggee ci yonent bi jaadu na nag nga def yitte bëggal say sopp looloo waral tabaarakallaahu ñu koy roy ok jërëjëf Fati bi des ma maanaam ci téere mag ñi ban xasida moo la ci gën a neex ci téere mag ñi waaw téere mag ñi xasida bi ma ci gën a neex xilaasu zahab fi sirratil xayril arab ndax xilaas li Baye Mbaye Donde di wax rek nee na xilaas tabaarakallaahu Baye Mbaye Donde nee na Seydil Hadji Malick daf koo way arab buntu par buntu lépp mu lay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ñu ne ndax noonu ya Seydil Hadji Malick way na ko ba pare gërëm téere waaye xilaas tamit lim ci wax ci yonent bi wax ko ci beneen téere moo tax xilaas ku koy déglu baa ngay déglu ku koy jàng sa cofeel ci yonent bi day yokk xilaas bokk na ci daal bu ñu tippoo ñu waaw ci nuyu baax sama papa Abdou Mbaye bi Tiwaawan ndax moom daa benn vidéo mu seetaan ci internet bi mooy xilaas bay tuur xewal moom bàyyi ci boppam waaw mooy xilaas bay tuur xewal maa ngi seetaan non seetaan ko ma gën a passé rek bi des ma maanaam suñu Alpha génn nga album wala single voilà looy xaar pour génn album wala single wala cassette. waaw comme li nga wax rek yëf yi léegi toll na foofu boo seetaan bu njëkk mag ñi daan tagg yonent bi daan nañ way ba toll fu ne te du xaaruñ ko ci album ba cassette ba single ba clip waaye léegi géew bi toll na foofu nag dañuy wax naan ndaw moo mën a motiver mag ñi fi nekkoon di tagg yonent bi foo tuddee tagg yonent bi tudd leen xamuñ liy génne single xamuñ liy génne album xamuñ liy génne clip dañuy faral di wax rasulillahi mi tax ñuy génne yooyu yëpp feeñul ci télé waxul ci rajo génnul ci journal waaye siiw ci loxo yàlla la ne siiw nekkul ci clip ak son waaye nag jaadu na nit ki li nga nekk nga imposer ko nit ñi wane ko bu dee lu baax comme nit ñi dañuy
tabaarakallaahu def naka su dul noonu lu neexul yàlla sax di ko wane kon ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ dëgmal yoonu mbaax jaadu na bu ñu amee comme yi mel nii ñu ubbee sànq ay air ak yeneen temps bee xam fi xaj jaadu na ñu kilip ko ñi ngi ci nag insha allahu xam naa bu sottee rek di ngeen bokk ci télé bi koy jot insha allah yéen a la mootali barke yonent bi mais maanaam métier bi ngay def muy téyeer xam ma tajoor la métier bi ngay def muy tajoor ndax du yàq dara ak say programme yi ngay am des fois nga am client yi mel ni man ndax xarit dara trop ñëw ma nii dama koy dem mu gàmm sama day dem man mu gàmm ga ñu ni ñëw bi en retard bu pare bëgg ñëw teel a pare te nga gàmm ko yaa ko war a way yow Alpha léegi métier mi ak géew gi noo ko jàngatee bismillah waaw macha allah ba tey lu am solo nga laaj maanaam ci métier bi ndax sëñ Babacar dafa ne woon seen diine seen métier seen tarixa seen daayira yoonu Tiwaawa seen yoon Tiwaawa moo tax boo ne doone ndaw laa rek damay soobu tagg yonent bi rek tabaarakallaahu nga ne doo nekk ci benn yëngu-yëngu doo def dara donte ne nag tagg yonent bi mag ñi nee nañ lu waay di def tagg yonent bee ci gën maam Abdou nee na bihi naa la maa naa la rijaalu maratiba minal malikil alaami jalat anil asri nee na góoru yàlla yi bépp martaba bi ñu am rek ak lum kawe kawe ba nit ñi di leen jox liñ leen di jox ci cër ñu ngi ko amee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yoon la yoon wi nag koo xamul kañ ngay àgg da nga koy booleeg tarbiye boole kook métier moo tax métier bi ñu nekk ci di suñu métier mi biñ ciy nekkuñ ci tagg yonent bi muy tailleur tabaarakallaa comme ni nga ko waxee rek léeg-léeg dina tombeeg yu mel noonu nga am programme war a dem am client bu lakkale mel ni bëgg mbay ne la man daal doo génn te sama ñëw pare wala yooyu waaye man yàlla daf ma baaxee sax samay clients yu bëri dañ maa comprendre kon alhamdulilah dañ maa comprendre dañ maa nangul am na benn waaye daal bu ma waroon a ñëwal benn événement bu ñuy wax Ibou Ndiaye moom daal ñëwam dafa satiré lool événement xam nga da ngay satiré moom daal ma ne ko ñëw bi de alaaji daa mel ni mënta xaar mu naan ma sëñ mënta xaar laa lay wax doom yi day du xaar ay macha allah yal na yàlla barkeel ay mbiram amiin incha allah jërëjëf ci réponse yeeg yëpp du la ñaanal yàlla rek yoon wi nga ne yàlla jubale la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg sa ñi ngay àndal jeer rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz kàddu gaa ngoog Alpha Oustaz a ngoog bismillah prib tabaarakallaahu ñu ngi jaajëfal sunu gan yi bu baax tabaarakallaahu xaaji Ibou Ndiaye sëñ Alpha tabaarakallaahu sëñ Habib di jaajëfal xaaji bëgg mbay ci plateau bi yàlla fay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen ko waxee nag moom sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci weeram ba léegi génnaguñ ko te samaam Seydil Xaaji Malik nee na waa amun summa sahrun summa yawmun ata fiilu daa xarnul xuruudi waaw samaam nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer wi nga xam ne ci la feeñ jamono moom sallallahu alayhi wa sallam weeru mbég la waaw nee na weer woowu yëpp dañ ko war a bége ndax lan sangi àddina ak àllaaxira feeñ na ci jamono sauvetage àddina ak àllaaxira feeñ na ci jamono ki war a defar àddina ak àllaaxira feeñ na ci jamono te mooy Seydina Muhammad samaam ne fax daratil ardu wal asjaaru xat xamalat fa summayel aamu amal fati wa rafa bi waaw ne keroog bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñee ci jamono samaam Seydul Xaaji Malik nee na am na garab yoo xam ne dañ doon meññi waaye meññeente yi ñu doon meññeente yoo xam ne yu weex la kenn mënu koo jëfandikoo samaam ni am na teen yoo xam ne dañu wexoon kenn mënu cee naan samaam ne am na tabaarakallaahu ñoo xam ne dañ doon bay bu nu bàyyee ba pare lanu bay mënuñu koo jëfandikoo samaam Seydul Xaaji Malik nee na am na ñoo xam ne dañuy mos ci seen gémmiñ lañuy mos ci seen gémmiñ wex xat waaye nee na keroog ba sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci jamono loolu dafa dàqu samaam nee na keroog ba sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñee ci jamono teen ya nga xam ne danoo weexoon dañoo mujj neex ba ku ci jëfandikoo yëg ne jëfandikoo nga tabaarakallaahu ci teen yi nga xam ne mooy teen yi nga xam ne mooy teen yu dàq yi ndox yi nga xam ne mooy ndox yu dàq yi
waaye meññeent yi nga xam ne itam tabaarakallahu doon na meññeent yoo xam ne yu weex la daan doon samaam Seydul Hadji Malick nee na keroog ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci jamono meññeent yooyu dañoo doon meññeent yoo xam ne yu neex la gaa yi di ko jëfandikoo samaam nee na ñu tuddee nag at moomu atum barke ndax ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci jamono kon at moomu bokkut ak benn at weer woowu bokkut ak benn weer bis boobu bokkut ak benn bis guddi googu bokkut ak genn guddi ndax sauvetage àddina ak alaaxira ci la ñëw te mooy Seydina Muhammad wahamun masrun summa yawmun hatta fihi al-huda qarnul quruni ilahiya إلهي توبة قبل المنون مودنين وحام ثم سر ثم يوم حتى فيه الهدى قرن القرون إلهي توبة حبل كيف أمل كمجنين سرور في سرور وحيد دون أحياد الحيون إلهي توبة قبل المنون سرور في سرور maa ngi bëgg sopp Seydina Muhammad yi alayhi salaatu wasalaam سرور في سرور ñi nga xam ne seen dund yëpp doon koo jël jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam سرور في سرور waaye nag pertu ñu ndax ku jël sa dund jox ko sallallahu alayhi wa sallam jox ko ki nga xam ne mooy gën ci kiñ koy jox سرور في سرور ndax képp koy bëgg ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox ko 10% aha سرور في سرور wala bu munta ñàkk sax bul ko jox 10% nga jox ko 15% aha سرور في سرور wala nga yokkal ko jox ko 20% ngir cofeel ci moom waaye def leen ni ci oustaz سرور في سرور wala nga yokkal ko jox ko 25% ngir cofeel ci moom سرور في سرور wala nga yokkal ko jox ko 30% ngir cofeel ci moom سرور في سرور wala 35% sax ngir cofeel ci moom سرور في سرور maa nga yokkaat sax def 40% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa 45% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 50% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 50% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 55% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 60% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 65% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga yokkal ko ngir defal ko 70% ngir cofeel ci moom مصطفى سرور في سرور mbaa nga yokkal ko defal ko 75% ngir cofeel ci moom سرور في سرور mbaa nga
yokkal ko defal ko 80% ngir cofeel ci moom sururun fii sururun fii surur maa nga yokkal ko defal ko 85% ngir cofeel ci moom sururun fii sururun fii surur maa nga yokkal ko defal ko 90% ngir cofeel ci moom sururun fii sururun fii surur maa nga yokkal ko defal ko 95% ngir cofeel ci moom sururun fii sururun fii surur waaw ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga yem ak moom foofu waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama góor gi Seydil Hadji Mouhamad Mansour nee na wala takun lil ayri lil hubbi faniya nee na képp ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam natt ko cofeele ci moom waaye bu dee Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam jox ko 100% ndax mooy ki nga xam ne soo jëlee sa xol jox ko 100% du ko yàq moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam sururun fii sururun fii sururun sa maam Seydil Hadji Malick nee na weer wi nga xam ne ci la Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam feeñ ci jamono sururun mbég la ñëpp war a bég ngir béggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam waxiidun duna ahyaadil xuyuun samaam ne ndax feet la boo xam ne nekkul feetu n'importe qui mooy feetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabiun wasina fiihi saxiirun samaam nee na boo bëggee xam kañ la Seydina Muhammad ñëw ci jamono mooy bi jamono équilibré bi lépp neexee ci la ñëw moom sallallahu alayhi wa sallam amil fii li yawma baada noon samaam Seydul Hadji Malick nee na ci amul fii li yawman baada noon ginnaaw 50 jours ci la Seydina Muhammad ñëw ci jamono wa mawliduhu bi sarafun wa xiirun waaye borom gaay ak Tiwaawan ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bi sarafun wa xiirun soppay Seydina Muhammad Seydul Hadji Malick nee na wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bi sarafun wa xiirun bàyyi Sëriñ Babacar Si ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun waaye waxandoo leen wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun bàyyi Seydil Hadji Mouhamad Mansour borom ñaari kaala yi ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun sama DJ bi maa ngi koy bëgg bàyyi Cheikh Alhaji Abdoulaye Aziz Dabakh ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun bàyyi Alhaji Mouhamadul Habib Thiat ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun maami Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun waa Tiwaawan Pël seen maam Seydil Hadji Malick ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun maami Serigne Cheikh Tidiane si élève yàlla bi ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun maami Serigne Abdoul Aziz Al Amin At Tidiane ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun maami Serigne Babacar Si Mouhamadou Mansour ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun waa TP TV ak téléspectateurs yi seen maam Seydil Hadji Malick nee na wa mawliduhu màggal guddig juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bihi nekk na ci sarafun tedd nga wa xayrun ak yiw fa fi tanzimi in jaaw sujud samaam nee na képp ku màggal guddig juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam sa aajo fajo na neex naqari Maodo ne fa fi tanzimi in jaaw sujud soo ko màggalee daal nan ko war a màggalee sa maam Seydil Hadji Malick nee na sa aajo dana faju ala sururil muluki la jufuni mooy ki nga xam ne ba mu ñëwee ci jamono buur ya seen lal ya damatoona moom Seydina Muhammadu falama danawna min sanal badri wan jalay tabarakallahu Seydina Muhammad angoog sallallahu alayhi wa sallam falama danawna min sanal badri wan jalay Alaaji Mansour bàyyi xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamad Mansour waaye def leen ne ci bàyyi xalifa bi borom ñaari kaala ya rakku Serigne Babacar Sy magi Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh doomu Seydil Hadji Malick Sy moo joobe Seydina Muhammad rasulillahi falama danawna min sanal badri wan jalay ki nga xam ne 44 ans la doo fu raw du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo joobe rasulillahi falama danawna min sanal badri wan jalay samaam nee na amoon naa cofeel ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam
cofeel ci rasulillahi falama danawna min sanal badri wan jala samaam nee na keroog ba ma raw foo raw du yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yëg naa lu ma musuda yëg lana sitru atta zalamil waddi ma biya nee na daal bi ma demee ziyaar Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kiiraay ya nga xam ne moo doxoon sama diggante ak yonent bi dañ na rasulun hamidun hamidun wa muhammadun alaaji Mansour nee na soo xamul kooku mooy ki nga xam ne mooy ki sant yàlla yàlla sant ko mooy Seydina Muhammad nabiyun sama fawqa siwa kayni saawiya mooy ki nga xam ne kuy kawe moo la gën a kawe moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwal dawatul uzma yuzallu bi zillihi dégg nga nee na huwa dawatul uzma mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam gaa yi yëpp buñ tiitee nga xam ne naaj bi day tàng jër ñëpp tiit ku nekk yaakaar ne safara si doo ci mucc samaam Seydul Xaaji Mouhamadou Mansour nee na garab ga nga xam ne mooy garab gu magga garab ga nga xam ne mooy keral gaa yi garab ga nga xam ne ku mu keral nga am ker mooy dawatul usma samaam nee na mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamun bila manin wayan fi maasiya mooy ki nga xam ne day may te du ñaaxaa kon moom rasulillahi rasulun hamidun hamidun wa muhammadun firi woon naa ko mooy ki nga xam ne moom la yàlla yooni mooy ki sant yàlla mooy Seydina Muhammad rasulillahi nabiyun sama fawqa siwa kayni saawiya kuy kawe ka la gën a kawe ka la gën a kawe ka ko gën a kawe ka ko gën a kawe moo rasulillahi huwal dawatul uzma yuzallu bi zillihi mooy garabu ndencantaaf ka moom Seydina Muhammad rasulillahi yamun bila manin wayan fi maasiya mooy ki nga xam ne day may te du ñaaxaa kon moom Seydina Muhammad huwal muntaha majdan wa fakhran wa sudadan dégg nga nee na ku lay jaay ab tab dafa xamul kanay Seydina Muhammad huwal murtaja yawman yasibu nawasiya mooy ki nga xam ne yow ma yusibu nawasiya maa ngi koy waxaat léegi bisu bi yowmal xiyaam ba nga xam ne yàlla mi ngi rek la gaa yi ku ci nekk yaakaar ne man mii am naa lu ma defal loo xam ne borom bi du ma ko jégal wa awwalu man laba alastu bi rabbikum sama Seydul Xaaji Mouhamadou Mansour nee na keroog kii rek la problème bi mooy Seydina Muhammad rasulillahi wa ruuxu wa rahmanu kaana munajiya waqad xaaza fil xanwaari xiinan musabbihan xuus na ci ay géej moom sallallahu alayhi wa sallam di sabal boromam moom Seydina Muhammad wa jaaba buhuran xasratan mutadaaniya lu sama wax wa kaana muxtajiban wa kaana nabiyan bi nubuwati haliman nekk na ak yonent yàlla di ko xamal ak nubuwa moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aadamu baynal maa'i wa tiini saawiya boobu aadama mi ngi ci diggante ndox mag ban ba moom Seydina Muhammad rasulillahi wa anta allazi xuzista kulla mahabbati yaay ki nga xam ne yow la yàlla jagleel bépp cafeel yow Seydina Muhammadu wa lam yaku zaaka alwaqti xayruka te bi la yàlla di jagleel cofee nag boobu keneen nekk fa ku dul yàgg yàlla yow rasulillahi la daaman ijaabu bi nuuri kaana ijaabuhu ba nga nekkee ci ay kiiraay nekk ci ay kiiraay nekk ci kiiraay yi leer yow Seydina Muhammad rasulillahi bil kibriya wal izzi asbaha baahiya yàlla la defal ak tedd nga goo xam ne defalu ko kenn yow Seydina Muhammad lahul hamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu samaam nee na kooku nag nga xam ne moo defal loolu rasulillahi lahul hamdu wal ijaadu ñel la ko ak cant ñel la ko ak amal moom borom bi subhanahu wa taala wal imdaadu min fadli muniri nawahiya ki nga xam ne mooy tëbb mbindee fi moom borom bi subhanahu wa taala walawlaahu lam tadri xaliqat xadrahu nee na woon bu du woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan tadri xaliqat xadrahu duñu xam day borom bi subhanahu wa taala ndax mooy ki nga xam ne moo ñëw wax ne borom bi subhanahu wa taala mooy borom bi nga xam ne lu fi am ak ku fi am lu fi waay mën lépp mooy ki nga xam ne moom moo koy joxe mooy ki nga xam ne moo jox dayo borom bi subhanahu wa taala fi fata allahu kunuzal badiya xéewal yi nga xam ne yàlla jox nañu ko samaam Seydil Hadji Mansour nee na li tax yàlla jox ñu ko mooy Seydina Muhammad rasulillahi taxalabta fil aslabi min sulbi sajidin nee na yow yaay ki nga xam ne wëlbatiku nga ci ay ndigg yow Seydina Muhammad di sujjóot di sabbal sa borom ila sajidin
ما زال مجدك راسيا yaa ngi sujootal sa borom di toroxlul sa borom yow Seydina Muhammad doo dañ di ko tedd احلم أنه رسول رب العالمين nee na ki ngay wax xamal ni أنه رسول رب العالمين kooku mooy ki nga xam ne annahu naka ki ñu doon wax léegi mooy Seydina Muhammad rasul rabbil alamin القر المعجلين sang yi nga xam ne ñooy dem aljana mooy seen sang moom sallallahu alayhi wa sallam وسيد الجميع الأنبياء والمرسلين mooy sang 124 000 mooy sang 313 moom rasulillahi والذين كافة إلى الخلق أجمعين mooy ki nga xam ne moom la ñu yónni ci mboolem mi dee fi moom Seydina Muhammad كما قال الله comme ni ko yàlla waxee سبحانه وتعالى tudd naa selluk borom bi subhanahu wa taala في كتاب مبين ci alquran la wax loolu moom borom bi ما كان محمد Seydina Muhammad nekkul أبا أحد di bàyyi kenn من رجالكم ci seen góor ñi ولكن waaye رسول الله moom la yàlla yónni ولكن waaye حبيب الله mooy soppe yàlla ولكن waaye مصباح الله mooy lamp yàlla ولكن waaye aha مفتاح الله mooy ki nga xam ne mooy caabi yàlla ولكن waaye سراج الله mooy lamp yàlla moom rasulillahi ولكن waaye aha تاها mooy ki nga xam ne mooy taaha ولكن waaye ياسين mooy ki nga xam ne moom la yàlla naan yaasiin ولكن waaye moom rasulillahi مزمل moom la yàlla naan yaayol muzammilu أي نبي ولكن waaye rasulillahi مدزر mooy la yàlla naan yaayol mudabsiru ولكن waaye moom rasulillahi مزمل moom la yàlla naan yaayol muzammilu صاحب الأرض المورود waaw kay moom mooy ki nga xam ne mooy saaxibil xawdil mawrud déggu kaw sara ga nga xam ne ku ci yàlla nandal samaam Seydil Xaaji Malik nee na yàlla nañ ci yàlla nandal ndax ku ci yàlla nandal dootoo marati waaw ñi nga xam ne ñooy mar mooy ñi nga xam ne yàlla nandalu leen ci déggu kaw sara waaye déggu kaw sara ku ci naan dootoo marati tana samaam Seydil Xaaji Malik wax na la dégg ba na mu mel ak yépp nee na yàlla nañu yàlla nandal mooy nag ki nga xam ne mooy déggu kaw sara ba yàlla nañ ci yàlla nandal ëllëg ca Kawsara ñu tagg Yonent bi nandal nu sallallahu alayhi wa Kawsara ëllëg ca Kawsara ñu nandal nu Kawsara góor gi ca Kawsara ñu nandal nu Kawsara sunu maam bu naanee wagaal góor gi bu naanee wagaal mbay bu naanee wagaal mbay ma ñu laqoon ko nii dugg na ci kooku mooy sëñ Ba góor gi ñu laqoon Dakaaru gi bëgg a xar kooku mooy sëñ Ba ak dogal wari sañ-sañ ci diine ja yënguwal kooku mooy sëñ Ba kala yéen mbokki TP TV bu nu sàggan ci Babacar kala waay mbokki TP TV bu nu sàggan ci Babacar kala yéen mbokki Tiwaawan bu nu sàggan ci Babacar kala waay mbokki Tiwaawan bu nu sàggan ci Babacar kala waay mbokki waa Ñàkkaye bu nu sàggan ci Babacar kala waay mbokki waa Njaxiraat bu nu sàggan ci Babacar soppey Maam Xalifa Mbay Si bu nu sàggan ci Babacar kala yéen mbokki Malika yéen bu nu sàggan ci Babacar bay ku ci sàggan ay ñu dem bala bay ku ci sàggan ñu dem bala bay ku ci sàggan ñu dem bala bay ku ci sàggan ñu dem bala ku ci sàggan ñu dem bala ku ci sàggan ñu dem bala ku ci ñu dem bala ku ci sàggan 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 ñu dem bala Tiwaawan Pël ñu dem bala Tiwaawan Pël ñu dem bala ku ci sàggan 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 ñu dem
bu ko ci sàggan ñu nampal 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 laale wasallam ñu nampal bu ko ci sàggan ñu nampal laale wasallam ñu nampal bu ko ci sàggan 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 ñu nampal daara ji ñu nampal bu ko ci sàggan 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 ñu nampal ñaan mu nangoo ñu nampal ñaan mu nangoo ñu nampal bu ko doon sëñ Mansour borom ma dikkat ma dem ñu nampal bu ko ci sàggan ñu nampal bu ko ci sàggan ñu Tijaani ñu nañu Tijaani ñu ku ne Maodo amul école danga xamul Serigne Cheikh Tidiane élève yàlla bi mooy élève yàlla bi mooy wax ak ñi mooy wax ak ñi su waxee ren daa wax di déwén mooy wax lu ñëwagul mooy wax lu passé mooy borom Serigne Cheikh borom mooy ne jaay Tijaani ñu Tijaani ñëw na Tijaani ñëw bay nan way la te toppi koy mbay. waaw fa tabaarakallah Alpha jërëjëf Oustaz yow tamit jërëjëf seen combat métti na neex na waaw maa ngi tuddee nag combat du siècle waaw combat du siècle laa ko tuddee ndax ñu tëñ feer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci nga doon combat wee mooy sant bu baax tey gërëm bu baax Alpha ñi nga ànd ak Ibrahima ak Habibullahi sa xalifa sant naa la baax gërëm naa la waaw Alpha tey jii nii ku la bëggoon soxla fan lay jaar ak yow pour nga mariage bu nga wayal ko bëggal ko ci yonent bi ci cadre ngénte wala mariage wala yeneen cérémonie fan lay jaar ak yow. ah loolu nag boo ko bëggee moom mën naa ne sax bu jaaree si yow agsi na waaye nag ba tey mën na jaar fii ci numéro bii may bëgg a joxe muy 76 la 348 16 79 waxaat ko ñu dégg la 76 348 16 79 ma nga noonu kon bokk téléspectateur TP TV numéro baa ngoog képp ku soxla rek incha allah rabbi mu bëggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Alpha Oustaz Khalifa ila heure de astafirhi ila billahi jërë ngeen jëfati ci invitation beeg yëpp sax tàggatoo ñu tàggatoo nag mu lu jeex incha allah rabbi tabarakallahu xanaa santaat yàlla rek jëliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nu may ñu commencé émission bi tabarakallahu ba jëm ci jeex ñu ngi koy sant bu baax moom borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu julli ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal fu ñu invité yi bu baax tabarakallahu am ndax yi am na solo yal na yàlla fay leen ci barke yonent bi te yëkkati leen li ñu bëgg ci tagg yonent bi yàlla leen ko yàlla defal tabarakallahu ñi ngi ziar tamit waa kër gi ñu ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu ñëpp di ci jiital DJ Arona tabarakallahu ak suñu DJ bu baax bi nga xam ne tabarakallahu moo ñuy installé tabarakallahu DJ Ibrahima ñu ngi koy nuyu bu baax mi ngi ci régie bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal di nuyu tabarakallahu mboolem téléspectateurs yu TP TV mboolem ñi ñuy bàyyi xel rek ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu di leen ziar di leen baalu ak te di leen baal di leen dokkeel ci weer wi di weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla tabarakallahu yàlla nañ ko teewe at yu bare te yàlla yokk suñu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mooy ki nga xam ne tabarakallahu bëgg ko lépp a ngi ci waaw teraanga àddina ak alaaxira dégg nga texe àddina ak alaaxira lépp a ngi ci bëgg yonent bi kon yàlla nañ ko yàlla bëggloo ñu def ñu dëgg-dëgg soppee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi jaajëfal ñëpp tabarakallahu di ziaraat ñëpp tabarakallahu sa Abdallah xam naa
tabaarakallaa moom day topp émission bi ñu ngi koy nuyu bu baax mi ngi ci daara ji yal na yàlla defal ko jàmm ak waa daara ji yëpp tabaarakallaa ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu waa Sokabek di leen ziar in uridu ila islam astataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xaaji bëgg mbay waaw jërëjëf oustaz jërëjëfati kon maa leen di dox dig daje rek vendredi prochain incha allah rabbi ak yeneen invité ci plateau bi seen émission yor yoru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alpha jërëjëf loo tàggatoo bul tàggatoo waaw kay macha allah tàggatoo bi xanaa ñaanal leen rek télé bi yal na yàlla yokk ko ñi fi liggéeyee yal na yàlla yokk ko yokk seeni matériel ba seen bi wër àdduna ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yokk ci barke yokk ci xéwal ci barke yor yooru ki tax ngeen tuddee yor yoor bi muy yor yooru Seydina Muhammad waaye nag di nuyu tabarakallahu ñi ñu war a jiital ci nuyoo bi muy suñu buntu fii ci télé bi di bëgg mbay moom daa bëgg mbay rek tabarakallahu waaye ginnaaw yàlla nag buñ ko nuyoo ba noppi nuyu sëñ Babacar mi doon def waxtaan wi di ko wax ni macha allah am na solo ci leeral yi di nuyu Malika ga ma jógee nag di ci jiital sunuy wayjur muy yaay Faatu ak Baay Coon nuyu leen ñu yóbbaale njaboot gi nuyu sama soxna Faatu tabarakallahu di ko ñaanal sutura kaaraange ak bébé Moustapha sama doom bi nga xamante ne ci altine bi la judd ci weeru gàmmu gi di ko ñaanal yàlla def ko ndawuk lislaam yàlla def ko mu sut ay fan ay maamam ndax ay baayam moom xamaguñ fa ñu yem waaye ay maamam yàlla na sut ay fan ay maamam bu ko defee sëñ Babacar may def nag ak cant jëmale ko ci gàmmu gi ñu jógee ku ne xam ne ni gàmmu Tiwaawan boo ci jógee budget yi nga ci jógee ak yu mel noonu ndax Tiwaawan yàlla dafa def lépp la fay def rek danga koy waajal avant ci ndimbal yi daayira bi ma yor fële di Muxsiniina ca Malika di ko taxaw ak yeneen daayira yi yëpp di leen nuyu di nuyu daayira Muxsiniina di nuyu daayira sopp na bi di nuyu daayira Muxtafiina yooyu yëpp tabarakallahu ñoo koy taxawu waaye daayira bii nag nga xam ne ñoom laa àndaloon ñii ñi ci defal ndimbal ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax ku ci mel ni Moussa Aj bi ma ñëwee ci moom wax ko ne ko daayira bi daal soxla nañ dimbal daa yëkkati 50,000 muy fukki junni jox ma ko ne ko maa ko dimbalee daayira bi ak fu réew mi toll alaaji nga xam ne dëkk bi amul xaalis mu boole ko xeeb lool jox ma ko ne ko maa ko dimbalee ci gàmmu gi waaye di nuyu tamit soxna Xadi bi ma ñëwee wax ko lu mel noonu mu yëkkati saako ceeb ne maa ko dimbalee daayira bi tabaarakallaahu ak sang yi tedd yi ñu dimbalee bari na waaye daam ñoo xam ne mënuñu leen a bañ a tudd di leen ñaanal seen am ak seen man-man lu ñu bëgg yàlla na yàlla defal leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tëjee nuyoo bi nag ki ma teral lii ma sol nga xam ne sama benn soppe la nga xam ne sa gàmm mu yëkkati jesner jox ma ren moom dafa ni dama rakkaaju ñaari jesner laa la jox mu jox ma ñaar bii ma sol beneen bi maa ngi ko bàyyi kër ga ne ma gàmmoo ko wax dëgg yàlla soxna Penda di ko ñaanal yàlla dolli teraagam gàmmu gu ne yow mu ne ma daal maa lay jox waaye di nuyu sama gaay yi nga xam ne tabaarakallaahu dañ naan way bu neexee ña ko topp ko neexal ndax benn lam du yëngu Ibrahima moom sama waay bopp la lu ne laa koy wax ndax mbaaxam ak yaram di ko ñaanal moom it fa mu bëgg àgg ci yonent bi yàlla na yàlla yeggal ko fa Habib mi di ndaw moom it di ko ñaanal yàlla yeggali yoonam yàlla defal ko ci moom it lu kawe njottam te yàlla donga tax ñu ñëw nag wax dëgg yàlla ndax kenn ku ci bàyyi na yitte ñun ñëpp man ak ñoom ñëpp waaye nag nit ki moom la mu bëgg boo ko ci wooyee pour mu fekk si la day yomb ñun suñu lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg mbay yàlla na yàlla defal la jaam ak sutura nga sax ci bëgg mbay amiin incha allah amiin waaw kon jërë ngeen jëfati di leen jox dig daje rek ba àjjuma incha allah rabbi amawut bàyyi أتمم لنا نورنا